بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى الهداية والمغفرة والسداد في القول والعمل. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di santaat borom bi subhanahu wa taala ki ñu baaxee ñuy def benn wartif ci ngëneelam moom borom bi subhanahu wa taala di jéem a baax. kon yàlla nañu yàlla baaxal. kon tomb bi nekk suñu kanam mooy njëriñu xam-xam wala soññe ngir sàkku ji xam-xam. suñu ko waxtu wi mayee bëgg nañu jaar ci juróom-ñaari tomb. bi ci njëkk ngëneelu xam-xam, ñaareel bi lu tax nit ñi gàttañlu ci sàkku xam-xam, ñetteel bi sàkku xam-xam yan sart la laaj, ñeenteel bi lan mooy dimbale ci sàkku xam-xam, juróomeel bi yan teggiin moom la ñuy xaar ci kii sàkku xam-xam, juróom-benneel bi ban xam-xam, juróom-ñaareel bi kan lañu jublu ci kii sàkku xam-xam. bi idinillah ci tomb yi lañ bugg a joxoñ rek joxoñ bu gàtt. ñu ne buñ doon junju ngëneelu xam-xam dañuy wax ne moo gën ci lépp lu doomu aadama def, moo xam li la jaral sa bakkan mbaa sa alal mbaa sa waxtu. te moom itam moo ëpp njëriñ lépp lu doomu aadama wuti. boo gisee borom bi di jiital ab laaj ngir nàmmaat sa xel, nattatle sa bopp ak keneen mbaa ñeneen ñaar yu dul yow. borom bi ne ñu hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina laa ya'lamuun. mu ne ndax ñaar ñii dinañ yem, ki xam ak ki xamul. kon daa am lu borom bi di joxoñ foofu. tontu ba nag soree lool ak laaj bi, ndaxte junju na mbir yu bari lool. mu ne ñu wa maa yaqiluha illa al aalimuun. borom bi ne yu bari yoo xam ne maa ngi koy wax di ko digle di ko tere, waaye kenn mënul xam dayo bi ak njëriñ ba ak lor ba lu dul ñi xam. koy ñu ñaan ci borom bi subhanahu wa taala yal nañu def ñu xam. dañuy junju rek njëriñu sàkko xam-xam boobu ak ngëneelam. dañuy jukki lenn rek ci waxu borom bi subhanahu wa taala ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ku buntu borom bi daa wax ne shahida allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. tomb bi fi ne rek borom bi subhanahu wa taala daa waxub mbir jiital ci boppam nga xam ne moo sañ lépp, toftal ci malaaka yi nga xam ne duñu mooy yàlla, waaye mu toftal ci nag ña xam. kon borom bi fa mu yéegal borom xam-xam yi lu kowe la lool. moom borom bi mu ne moom seede na, xam na ne
moom dong moo yeeyoo jaam mu ne ah malaaka yi it xam nañu loolu mu ne boroom xam-xam yi nag ci loolu la ñuy taxaw ngir mu sax ci kaw suuf te ci doxub maandu lañ koy taxawee ndaxte boo seetee alqistu dafa wax ne wa ulul ilmi qaiman bil qist alqistu boo seetee baat bi imma mu nekk sulaasi wala rubaayi te bii sulaasi la wala bi rubaayi bi lay doon ndaxte daa am qasata ak aqsata benn bi di firi tooñ benn bi di firi bañ tooñ ak tere ko moo nekk fii kon mu ne boroom xam-xam yi foo leen fekk dañuy xam waaye dañuy tere tooñ te li raw ci tooñ mooy bokkaale mu ne kon moo tax ñu yéegal leen ñu jox leen darajay malaaka kon ngëneel bu mag a ngi noonu ñaareelu ngëneel moom rek la ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ñaan ñu dollil ko lañ ko ci jox ni mu bëree ni mu leeree waaye ñu ne ko wa qul rabbi zidni ilma ñu ne na nga ñaan sa borom ne ko yokkal ma kon loolu ngëneel bu rëy bi dajale àdduna ak àllaaxira dajale teraanga ak mucc dajale wegeel ak naw loolu mooy xam-xam ñetteel bi borom bi ne ñu yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat borom bi ne dinañu yëkkatil daraja ñu dal di kowe ñu bëgg leen sopp leen yaakaar leen wekk leen bëggee leen ñu ne mooy ñan mu ne ñi gëm tey borom xam-xam ñi gëm tey borom xam-xam ñeenteel bi borom bi ne ku xamul na yëg ne manul jaamu borom bi na ko borom bi bëggee mu ne ñu innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama mu ne ñi mën a jaamu yàlla dëgg-dëgg xamut dayoom jox ko ko xam li mu bañ moytu ko mu ne ku xam tong moo ko man waaye ku xamut du ko man te looloo taxoon ñu sàkk doomu aadama bi li tax ñu sàkk la nag lii tax nga man ko rafetal ko loolu ab ngëneel bu rëy la waaye warteef lay doon ci yow loolooy xam-xam ba mujj ca loola borom bi subhanahu wa taala wax ñu ne yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya xayran kasira borom bi ne moom day jox xam-xam ku ko neex mu tànn Biraan mbaa mu tànn Khadija mu ne jox naa leen xam-xam Moodu mbaa Fatima mu ne moom day tànn ku ko neex mu dal di ko jox mu ne waaye képp kum ko jox nag mu ne na nga xam ne jox nañ la yiw bu rëy a rëy bii tax nga xam sa borom jaamu ko mu bëggee la kon lii juróomi aaya la borom bi subhanahu wa taala junj ko won ñu ngéneelu sàkku xam-xam ak doonu borom xam-xam bu ñu demee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ gisit moom itam junj na lu yaatu lool ngir leeral wàllu googa la ca jiitu man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin borom bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku borom bi namm ci moom jàmm te xam nañu ne jàmm fii mooy dund ci àdduna dund bu teey faatu tabbi aljanna al nañu ko yàlla defal mu ne kum ko namm ci moom mu ne waaw mu ne moom borom bi dina ko may nu mu xamee diineem kon am na mafhumul muxaalafa man yuridillahu bihi xayran kon mafhumul muxaalafa mooy man yuridillahu bihi charran kon képp ku yàlla namm ci moom yiw beneen wàll gi mooy safaanoo yiw
mu ne bu dee yiw rek seetal sa bopp da nga gis ne da ngay dégg sa diine mu ne xamal ne yow yàlla namm na ci yow nga tàbbi aljanna safaan ba nag ab mandaari boo xam ne xamul dara ci diineem bu yaakaaree aljanna day tooñ na boppam ndaxte jumtuwaay ya koy baaxee jaaru ca la koy mandarga ya koy wone nekku ca kon nag hadis bii suñu yemoon ci moom kot dinañu tiitaay boo xam ne dinañu wàññi nelew ak grand place ak wax lu sa yoon nekkul ndaxte heure yan koy def dañ koy def ci sàkku xam-xam ngir yàlla na mu ci yow yiw ñaareel ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu laa xasada illa fisnatayn mu ne waruñoo ñee xasad dëgg nag mooy kañaan kon kañaan ci sharia dafa xaraam kon xasada fii mooy ñee mooy xibta waruñoo ñee lu dul ñaari ñii benn waay boo xam ne yàlla da koo jox alal xirtal ko mu koy def ci yoonu yàlla mu ne kooku jar naa ñee de ñaareel bi ak waay boo xam ne borom bi subhanahu wa taala da koo jox xam-xam xirtal ko muy xamal nit ñi mu ne ñaar ñii rek ñoo jara ñii waaye lu dul ñaar ñii dañu jara yërëm ak ñu ñaanal leen ñetteel bi mooy Safwan ibnu Assal radiyallahu anhu dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ñëw naa jàng si mu ne ko demaa ñëw jàng si yonent bi ne ko marhaban taalibal ilm inna taalibal ilmi tahuffuhu almalaikatu bi ajnihatiha ba mu noyoo mu ne yonent bi jàng si na mu ne ko bismillah kuy sàkku xam-xam mu ne kuy sàkku xam-xam malaaka yi dañ koy wër topp ko wërale ba dajale seeni laaf wër ko mu ne malaaka yooyu di tegalantoo bii tegu ci kaw bii bii ci kaw bii bii ci kaw bii dañu àgg ci asamaan mu ne ngir rek bégee li waa ji di def ku nekk bëgg na koo jege waaye nañ koy jegee wër nañ ko ba fees na kon malaaka bu ñëwati war ci beneen war ci beneen war ci beneen ki ñu war dina muñ ngir ñu war ko ndaxte day baaxee keneen ci ngir mu dëklu yiw moo tax koo xam ne malayka yi yërmande dañ koy njëkkante di ko wër kon kooku la mu ne xam nañ lu rëy la lu borom bi bëgg la ndaxte malaaka du mooy yàlla ñeenteel bi ci sunna man salaka tariqan yatlubu fihi ilma salaka allahu bihi tariqan ila aljanna mu baamuwaat xadis bi ñu jeexal léegi mu ne képp ku jaar yoon jóg di dem dara yëkkatiwu la lu dul wuuti loo xam lu lay jëriñ ci sa diineeg sa aduna mu ne yoon wa mu jaar di dem borom bi da ko koy soppil yoonu aljanna da koy soppil yoonu aljanna kon ndaje yu mel nii yaakaar la yaakaar bu rëy a rëy wuti woo dara lu dul xam dara ñu soññ la nga jëfee ji ko kon yàlla nañu ko yàlla defal mu ne malaaka yi dañuy tàllal seeni laaf ngir ne dañuy dëkk waa ji jaar yoon wii di dem mu ne day jàngi mu ne duñu yem ci loolu waaye malaaka yi ci asamaan ak lépp dañuy bokk di jéggulul kooku mu ne waa suuf sax dañ koy jéggulu mu ne romb na fa mu ne njanaaw yi nekk ci biir géej gi sax dañu koy ñaanal njéggal mu ne ki def loolu ak ku ko deful mu ne seen ngëneel boo leen doon gam-gam le ñoom ñaar nga seet leen kii wuti xam-xam ak ki ko wutiwul mu ne weer wi bu amee fukki fan ak ñeent ni muy réyee te leer nga xool vidéo ba ca wetam mu ne ñaar ñooñu noonu la ñu mel
kii sàkku xam-xam ak ki sàkku yiwul xam-xam mu ne ndaxte ki sàkku xam-xam mooy ki nga xam ne moo jaar ci yoonu yonent yi te ñoom bàyyiwuñ fi alal bi ñuy donn liñ fi bàyyi mooy xam-xam mu ne ku ko jël nga lu rëy kon tegtal yooyu moo rot ci sunna salafu saalih daa am lu ñu joxoñ yoo xam ne day wone dëgg-dëgg amut solo xam-xam kii nga xam ne mooy Naafi ibn al-Xaaris Naafi ibn al-Xaaris dañ koo def ab xalifa ci ab gox kilifaam aajoo ko ne ko kaay mu dal di dem wuyu ji ko mu ne waaw yow koo bàyyee gox ba ma la bàyyi yow yaay ki ñu fan foofu yaay gouverneur lu tax nga koo fa bàyyi mu ne bàyyi naa fi ibna abza laa fa bàyyi mu ne waaw kooku ibnu abza kooku mooy kat mu ne kooku de kenn la ci jaam yi mu ne yow bàyyi woo kenn ci sa place lu dul ab jaam mu ne waaw loolu la de man de kooku laa fa bàyyi waaye nag naa la waxal ne qaari'un li kitaabillah wa faahimun lil faraa'id mu ne ki ma fa bàyyi man na Qur'an de te faraa'id man na ko faraa'id mun naa doon ay farata mu nekk faqih waaye mun naa doon miiraas loolu yëpp xam-xam la moom Umar ibnul Xattaab mu ne waaja man nag déggoon naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam-xam bii yàlla da ci yëkkati ay gaay toroxal ci ñeneen yëkkati ci ay gaa toroxal ci ñeneen kañ doon wax jaam jéburu tey xalifa baa ngi dem moom lay bàyyi ci palaasam kon loolu ñu bàyyi ci xel bu ñu nee jaam nag lañ ca jublu du bu aada bi mais ñu ngi ciy jublu bu sharia bi bu aada bi waxuñu boobu bu sharia bi la ñuy wax kon lu tax ñu indi misaal boobu misaal la boo xam ne ku ñuy xeeb ci société bu nekkee boroom xam-xam dootul nekk ku ñuy xeeb waaye ku ñuy ndamoo la lu mu soxlaati ci société boobu da koy dal di am du ñaani kenn ñu ne ko jaam nga du taxaw fenn wax ñu ne ko nangam kon loolu la muy wone mooy njëriñu xam-xam bu ñu seetee Abdul Malik ibn Marwan mu nekkoon xalifa ci bani Umayya moom da doon dajale ay doomam te mooy xalifa bi mu ne leen ta'allamul ilma fa in kuntum saada faqihtum wa in kuntum wasatan sadtum wa in kuntum sawqatan ishtum mu ne leen fexe leen nag nekk boroomi xam-xam dem leen jàngi ndaxte du fekkee ne ay sang ngeen jàpp ne seen papa mooy xalifa mu ne su ngeen jàngee da ngeen di yokku ndaxte da ngeen di xam seen diine ngeen nekk faqih mu ne su fekkee ne nag seen xam-xam bariwul mu ne li tuuti li ngeen xam moo leen di def ay sang mu ne su fekkee xamu leen dara mu ne xam-xam boobu mooy tax ngeen dund kon gis nañ njëriñu xam-xam walla boo demee rek da ngay gis ne lu yaatu la lool kon mu ne nañ ci bàyyi xel moo tax benn shaa'ir ne ñu naruuhu wa naxdu li haajatina wa haajatu man aasha la tanqadi tamuutu ma almiraa'i haajatihi wa tabqa lahu haajatun ma baqiya kooku day soññi mu ne ñu ngi xëy di gont ku nekk di dem ci soxlaam di dem di ñëw mu ne di kii dund soxlaam du jeex abadan
mu ne ba dee ñëw fekk am na benn soxla boo waroon a taxaw te taxawoo ca mu ne loolu mooy sàkku xam-xam wal iyaazu billah kon buntu boobu soññee la woon rek lu tax nit ñi jëmatuñu ci sàkku xam-xam lu tax kon asbaabu taqsiri fi talabil ilm loolu buñ ko waxee nag nañu yëg ne talabul ilmi jubluwul ci rek ndongo bi jàng waaye sëriñ ba koy jàngali taalibul ilmi la ndax moom itam mu ngi jéem ngir yokku ci xamul ndax mu ngi jéem ngir xam ci tàmbalee xam ndax mu ngi jéem ngir la mu xam mu sax kon ñoom ñépp ku ci nekk ci ñoom mën naa sàggan ba ab jafe-jafe dal di am kon la tax jëmuñu ci sàkku xam-xam mu ne li ñu dox ci diggante ak moom mbir yu bari la waaye dinañ ci tudd yii mu ne benn ba ca jiitu mooy hubbu suhrati wa talabu sii mooy bëgg sii mu ne képp ku mu nekk ci yow looloo ndax koo dem da ngay bëgg ñu déglu la su fekkee ne bés bu ne yaay kañ la loo yokk lu ne rek ñu ne yaa koy jiite lu ne rek bu ne yaay digle foog nga nangu déglu ñu jiite la digal la tere la ndaxte ci loolu sàkkoo xam-xam loolu nag mu nekk jikko boo xam ne xeex ak moom jafe na lool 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 te képp ku mu nekk ci yow rek xamal ne xam-xam moom doo ko gaaw a am ne waxuma ne doo ko am waaye dina jafe lool kon loolu su dal ko mooy da ngay xam dëgg nangoo dëglu koo xam ne yaa ko raw fuuf ndaxte dina wax loo xam ne dañ koy jëriñoo moo tax jàngalekat bu yeewu day jëriñoo xale ya muy jàngal léeg-léeg benn xale laaj la laaj boo xam ne dëgg xamuloo ko waaye gannaaw xamuloo ko nag te taxaw ne xawma ci sa kanam it ndongo yoo xam ne yeewoo guñu loolu am na lu muy yàq mu dal di jël laaj boobu delloo ko ndongo yi da nga gis benn xale boo xam ne moo koy tontu nga ne ko walla loolu la dégg ngeen kon xaaka la kon moom ci ñamuy jàngal lay jàngee kon mooy tomb bu njëkk bi tomb ñaareel bañ a sàkku xam-xam ba nga nekkee xale bañ a sàkku xam-xam ba nga nekkee xale waaye toog ba nekkuk mag nga ne maa ngi sàkku xam-xam ñu commencé dars bi nga ne man day xaw ma suba lu may toog lu may toog day xaw ma marché bii xamal dars boobu moom pour mu dugg dars boobu waxuma ne du leer mais dina am jafe-jafe kon kooku dafa jàppoon bàyyi woon xam-xam ba mu nekkee xale yoonam nekkul ci marché xamul lu xew kon kooku pour mu jàng day nekk mbir moo xam ne bu yomb la kon bàyyi xam-xam ba nga nekkee gone loolu dina dox diggante nit ki ak mu xam dara parce que léegi da ngay dabaatal kon kuy dabaatal nag du mel ni ka ca jiitu woon ñetteel bi tax nit ki du gaaw a am xam-xam mooy kasratu taalluqi bishahawaati wa intiqaali lfikri biha mooy bàyyi xel ci noos bàyyi xel ci xawaare bàyyi xel ci dem ay xew sa xel nekk ci rek xam naa ne de dimanche bii ñëw mooy takk bi de xaw ma lu may war a sol xaw ma lu may war a yóbbu xaw ma anam bi lu muy war a mel te diw de moom buñ fa demee gis pour nga jàppaat dara day doon lu jafe kon te alluku yooyu di shahawaat yooyu da koy dal di bàyyi dal di ko sori ñeenteel bi kasratul humum wa tawaariqul muzija mooy bàyyi mébét yoo xam ne mébét yu rëy a rëy la ak xelaat mbir yoo xam ne yu ratlu la génn rek yi sama waay yore benn 308 bi mu jawàcc
nga ne man de xamoon may def ba am bii rek bii moom foog ma am ko xelaat fan ngay lebi xelaat nan ngay war a def foo dal di xelaat rek loolooy nekk ci sa xel yoon woo jaar rek oto bu rambo yëpp da ngay geesu ndax 308 la kon anam bu mel noonu day tax xam-xam dootu ci nekk boo doon déglu kuy waxtaan sax boo seetee oto boobu bu rombee boo jàllee buñ la laajee kàddu yi topp ci anam boobu ba oto bi di ñëw ak ba muy romb buñ la laajee rajo bi nga defoon ci sa oto bi wala ka doon wax ca rajo ba buñ la laajee la muy wax da nga ne non man dégluwuma ko woon way parce que sa xel daa demoon ci leneen kon loolu itam bokk na ci lii tax nit ki am jafe-jafe juróomeel bi kasratul isghal hatta tastanfida waqtu mooy baril sa bopp ci ay occupation lu ne nga bokk ca lu ne nga bugg koo fekkee bi sa waxtu jeex tàkk nga xam ne booy julli gee rek dangay daanu rek dem nga sa yoon loolu nag xam naa ne ñu bari mucc ñu ci de kii wax ak yéen moom mucc ci loolu abadan fu ne rek nga ne fa lu ne ñu ne yow la boo ñëwee ngoon dangay daanu rek tëdd as-salaatu xayrun min an-nawm moo lay dal di yee kon kañ lay takku xam-xam kañ lay xelaat ci xam-xam kañ lay jaamu yàlla dal di ko ñaan xam-xam kañ lay wéet ak ay téeréem kañ lay tëdd te nelewul waaw mu ngi xelaat ay masail ñi nga xam ne ñoom imam Shafii noonu lañ ko doon defee rahmatullah alayhi kon mu ne loolu itam fexeel sakku waxtu sakku xam-xam bokk ci waxtu woowu nga xam ne lii moom sakku xam-xam moo ko moom kon juróom yooyu lañu bëggoon a junj ci képp ku mu dab rek na xam ne sakku xam-xam dootu ko yokk bari nañu nag waaye dañu tànn juróom yooyu rek léegi yan sart moo war a daje ci nit ki war a nekk borom xam-xam nga xam ne sart yi bu manqué rek ngir mu nekk borom xam-xam day jafe lool kon sart yu bari la xëy na ñu dal di ci junj tuuti benn bi ci jiitu mooy an yakuna taalibul ilmi aqilan fatinan zakiya bu mooy ko yi ñu wax ca gannaaw mooy kuy sàkku xam-xam daa war a teewlu ci xelam daa war a nekk ku yeew daa war a nekk ku ñor yooyu bépp bu ci manqué rek bu moytuwul sàkku xam-xam bi ci boppam dina bokk ca ya nga xam ne day manqué kon nit ki daa war a yeew bokk na ci nga xam li nga bëgg nga xam li la war nga xam foo jëm nga xam loo man mu ne loolu il faut que andi ànd moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu al muminu kayyisun fatin mu ne ku gëm yàlla mu ne waaw mu ne foo ko fekk ku ñor te yeewu ndax yi ñu tudd léegi moom da koy xam kon charte bii ku bëgg a teewloo xelam ñor yeewu day nekk mumin na sadiq gëmee yàlla bu baax rek am ko ñaareel bi an yakuna taliba al ilmi muqbilan ala al ilmi mushtahiyan la mu ne kii sàkku xam-xam day jublu ci sàkku xam-xam mu nekk lu mu bëgg lool na mel ci yow ni boo tàmmalee sa bopp ataaya waxtu wa bu jotee rek yaram wi ne la ataaya bi de ñëwoon mu ne loolu nit ki bu àggee ci loolu rek mu ne dina mun a sàkku xam-xam waaye bu dul loolu mu ne da ciy am ay jafe-jafe mooy nga bëgg ko sopp ko ba bu waxtu wa jotee dootoo déglu dara nekk ci jàmm lu dul da ngaa dem ci sàkku xam-xam ñetteel bi an yabruga taalibul ilmi nafsahu lil ilmi wal muzakara mu ne ki nga xam ne mooy sàkku xam-xam mu dal di joxe boppam ngir sàkku ji xam-xam waaye ngir nafar sàkku xam-xam boobu joxe boppam
ngir sàkku xam-xam wala ngir nafar xam-xam boobu mu ne loolu boo ko defee rek da nga nekk borom xam-xam. ñeenteel bi adamul qawaati al muzhila min humumin wa ashgaalin wa amraad mu ne sàkku xam-xam bi bañ a am rupture mooy nga bañ koo dagg nekk ci leneen mu ne leneen loolu nag mun naa nekk ay yitte mun naa nekk ay occupation mun naa nekk feebar kon ndeke yitte yi am na ci yoo xam ne ci yow la waaye am na ci yoo xam ne ndogalu borom bi la subhanahu wa taala mu ne yooyu yëpp bu ci muccee rek war naa mun a doon borom xam-xam. juróomeel bi yaxtaaju taalibu alilmi ila muddatin tawilatin yastatiu biha an yusmir ñu bëri nag loolu la ñu munul muñ mu ne sàkku xam-xam daa laaj waxtu wu yàgg lool naka dañ koy tuddee léegi min al mahdi ila al lahdi ci berceau ba dem ci jaag maanaam ba mu juddoo fañ ko tegoon mu ne nag tàmbale di sàkku xam-xam ba mu paatoo fañ koy teg mu ne durée boobu yëpp na ci sàkku xam-xam bu mu jàpp ne tey la suba la lii la mu ne na ci sax rek kon bu yàggee rek mu nekk borom xam-xam. daa am borom xam-xam benn buur indi ko ne ko damaa bëgg nga jàngal sama doom bi nekk ku léeg lool mu jéem manu ca dara mu dem ci buur bi ne ko gis nga sa doom bi kenn manu koo jàngal man mbaam sax man naa koo jàngal waaye sëlëma mu ne ko kon de da nga jàngal mbaam ma gis gannaaw sama doom bi nga ne kenn mënu koo jàngal te yow man ngaa jàngal mbaam mu ne ko da nga jàngal mbaam ma gis mu ne ko jox ma mbaam mu daal di ko jox mbaam moom mu jël ab téere bu rëy buy jox mbaam mi lekk tuuti lay def ko ci paas bi def foofu téye ko mbaam mi lekk loolu ba mu jeex mu changé paas bi mu lekkat loolu mu changé paas bi mu lekkat loolu mu nekkat loolu ci mbaam mi ba mbaam mi tàmm loolu mu dem ne buur bi jàngal naa mbaam mu ne ko waaw indi ko ma gis mu indi defal ko ni mu doon def lekk bi mbaam mi day sëgg lekk loolu ba mu jeex sëgg di ko xool gisul dara mu def gémmiñ gi puus paas bi mu walbale ko mu lekkat loolu ba mu pare mu ne ko jàngal naa ko kon lan la mooy yàgg ci ak seetlu ak muñ waaye dem na ba mbaam mi xam na loolu def na loolu kon doomu aadama yi kii daa amul xel kii daa gàtt xel kii daa def laa dara gàtt xel mooy sa xel mi defoo ko ci li nga bëgg waaye xel lu mu gàtt nit ki bu ko defee ca la mu bëgg am ca dara dem ba nekk borom xam-xam bu ñuy joxoñ nag hada min fadlillah naam kooku moom ci ngéneelu borom bi la yal nañu ko defal kon ba ko juróom benneel mooy an yuwaffaqa ila aalimin samhin mutadayinin mutaannin fi taalimi mooy kii sax ko xam-xam yàlla baaxee ko mu am sëriñ bu teey te mën a muñ te am diine mu ne loolu bu la ko yàlla baaxee rek da nga nekk borom xam-xam sëriñ bu teey ku mën a muñ te am diine mu ne kooku it boo ko amee rek nga xam ne du yàkkamti du xaddi du mer nga xam ne day dem ak yow rek foo toll mu ànd ca ak yow ba nga xam dara kon juróom benn yii képp ku ci bàyyi xel mun naa doon boroom xam-xam tomb bi ci tegu mooy lan moo la mun a dimbale nag pour xam-xam boobu dal di gaaw lan moo lay dimbale xam-xam di gaaw bu nekkul gaaw a bari waaye lépp loo xam mu sax fekkoon ne ku nekk la muy jàng du ko fàtte day dal di sax kooku benn at rek mun naa nekk borom xam-xam bu mag kon yooyu itam ñu joxoñ ci ay tomb bokk na ca taqwallahi subhanahu wa taala mooy ragal yàlla ku ragal yàlla rek boo jàngee dañ koy man te doo ko fàtte moo tax yàlla ni ñu wattaqullah wa yuallimukumullah mu ne ragal leen yàlla xamal leen boppam kon ragal
ragal yàlla ragal yàlla ñaareel bi qiraatu ma warada min fadli al ilmi wa ahli min al kitabi wa sunna mooy fu mu toll rek nay fexe di jàng téere yi wax ngéneenu xam-xam ak borom xam-xam lan la ko yàlla dencal ci aljanna malaaka yi niñ ko bëggee dal di ko fonk loolu mu koy jàng lu bari loolu day tax mu bëgg xam-xam sonnal ca boppam loolu gaaw mu am ko ñetteel ba talabul ilmi min ahli mooy booy sàkku xam-xam na nga ko sàkkoo ci borom xam-xam waaye sàkku xam-xam ci ku nekkul borom xam-xam da lay réeral kon balaa ngay sàkku xam-xam da ngay tànn xam-xam bii ma bëgg kan moo ma koy jox day wóor ne moom la mu yore lu set la lu leer la kon yoon wam la koy joxee yoon wu gàtt te leer lay doon waaye bu nekkee la muy yore moom lu lëndëm la lu sori la kon boo ñëwee yoon wi dina gudd lool te doo ci am lu lay jëriñ bu yàggee nga xaddi nga ne xam-xam kenn mënu koo am ahankay ñeenteel bi mooy boo sàkku xam-xam na ngay fàttaleku daa iman àllaaxira fàttaleku daa iman jàpp ne sa dund bii mun naa yem tey mbaa suba kon bul ñëw loo waroon a jàng tey nga ne bàyyil ma xaar bi suba ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la kun fi dunya ka annaka garib aw abidi sabil mu ne boo nekkee ci aduna na nga jàppee sa bopp ku gane si rek mbaa ku jàdd fii rek di dagg yoon wi day dem kon loolu boo ko jàppee noonu mu ne kon lépp loo war a wut tey dañ ciy dal di taxaw juróomeel bi mooy istiglaalul waqt wa taxsiisu kulli waqtin lima yunaasibu mooy planifier sa dund nga xool sam xëy xam nga bés yi ñaata waxtu la nga dal di ko séddale ci waxtu yooyu benn mbir nag bu mu lekk beneen ba mu ne loolu boo ko defee rek da nga nekk borom xam-xam ndaxte waxtu wa ñu jagleel xam-xam woowu dañ koy jox xam-xam am na ñaari waxtu yoo xam ne dañ koy sàgganee waaye borom xam-xam yu mag yi yépp boo seetee waxtu yooyu la ñu fonkoon bëgg ko mooy qabla bayna al maghribi wal isha wa qabla al fajr mooy gannaaw timis mbokk yi boo seetee gannaaw timis presque 1 heure de temps la ñi ko yokk tuuti def ko 1 heure et demie 1 heure et demie boobu boo seetee da nga dund ñaar fukki at fekk 1 heure et demie boobu daa perte di dem nekkoo ci dara ci diggante boobu am ñoo xam ne seet télévision rek lañ koy defee am ñoo xam ne caaxaan rek defuñu dara toog rek di wax loo xam ne du dara waaw bés bu ne nga perte 1 heure de temps boo xamoon ne mënoon nga ci mokkal safha min al mushaf 1 heure de temps ku ci toog sa xel nefi 1 heure mun nga ci mokkal benn xatu Qur'an waaw léegi seetal ñaata 1 heure de temps moo ñu rëcc ak li ñaata heure la wala ñaata bés la laa ci jublu 365 du loolu waaw 365 heures perte na la kooku dem na dañ koo perte mu dem loolu mënoon nga loo gàtt xel mun nga ciy mokkal juz mooy ñaari hizib mun nga ko ciy mokkal loo gàtt xel mun nga ciy mokkal 40 nawawiya loo gàtt xel mun nga ciy mokkal sullamul wusul ila ilmi al usul wala haaiya li ibni Qayyim loolu xoolal li la rëcc di dem te ñun diggante timis ak gée rek la ñu wax waaye beneen 1 heure de temps li ci tegu nag gannaaw boo jullee fajar am na ñoo xam ne dañuy julli fajar xëy defuñ dara ñooñu mooy sax ñi góorgóorlu kii julli fajar ba pare dem tëdda kooku la ñuy jàpp moo góorgóorlu xam naa buñ ko xaajoon ci saal bi allahu a'lam mais sulusay nii yépp yusalluuna al fajr ba'da al waqt
2/3 yi mun naa juum na waaye jàpp naa ne 2/3 yi balaa ñuy julli fajar rek fekk fajar passé na seen heure xëy bu jotee rek wala seen heure dem marché bu jotee rek lay kurti julli fajar soog a dem waaye mu jox toog jàpp pare def ñaari rakka di déglu as-salaatu xayrun min an-nawmi qalilun minkunna tuuti na lool loolu nag boo ko defoon salaatu ñëw nga julli am nga fii léegi 30 minutes wala 40 minutes wala 1 heure de temps balaa ngay dem marché balaa ngay dem école loolu nga dal di ko nafar yaa ngi noppalu sa xel maa ngi fi amoo jafe-jafe amoo coono amoo dara suuruloo ba mu ëpp yaa ngi tasati antu zaki da ngay dal di jàng bu yomb kon yooyu taalibul ilmi da koo war a bàyyi xel moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni'mataani maghbuunun fihima kathirun min annaas as-sihhatu wal faraag mu ne ñaara ji nii nax nañu bari dañoo bàyyi ko jëriñoowuñu ko mu ne wér ak temps xam nga diggante timis ak gée temps la gannaaw fajar temps la xale yeewooguñ coow yi bareegul jafe-jafe amagul dem dikk amul occupé woo dara waay yaa xii boobu war nga mun a jàng xam-xam waaye bu ñu laajoon tey ñan ñooy jëriñoo waxtu yooyu dañuy gis nañu bari mu ngi leen di rëcc kon nañu bàyyi xel ci anam yooyu loolu moo tax kii dal di wax ne bi qadri lkaddi tuktasabu lmaali wa man talaba alula sahara allayali taruumu alazma summa tanaamu laylan yaquudu albahra man talaba allaali kii mu ne ku bëgg a màgg bëgg a kowe mu ne day liggéey lu bari koo xam ne xam-xam nga bëgg kon foog nga sonn mu ne koo xam ne mu ne damaa bëgg ma nekk borom xam-xam guddi gi nga nelew ko ba mu jeex mu ne da ngay nax sa bopp waaye du dem mu ne xoolal yow bëgg ngaa nekk nit ku màgg nga tëdd guddi rek di nelew mu ne mu ne waaye boo seetee nappkatu jën yi ñun sa géej yaa ngi tëdd di nelew ne damaa bëgg a nekk borom xam-xam damaa bëgg a nekk ku màgg dema mais boo laajoon mool yi ñu ci biir océan bi di wut ay jën yow ki tëddoon di nelew yow looy xaar fi ngay nelew lan moo lay yee yabooy sëdd moo lay yee sa xawlal mooy albaa jaykatu yabooy yi mais ña demoon ca géej ga bu ñu nelewoon koy yow kon tey boo xëyee nga am problème kon gis nga résultat bi mu ne yow bëgg ngaa màgg yaa ngi tëdd di nelew waaye ña nga xam ne ñoom daa am lu ñu bëgg daa am lu ñuy def ñun ca biir géej ga yow nga toog ñoom ñooy dellu si ka jël te ñoom ñëw yee la ci sa kaw lal kon loolu mu ne buñ ko seetee dañuy daal di bàyyi xel ci anam yu mel noonu mu ne ba ca topp ngir nekk yoo xam ne daf lay dimbale nga nekk boroom xam-xam mooy muxaalatatu man huwa a'lamu minka min alqurana mu ne toujours dangay tànn ku la raw nga toog ak moom di ànd ak moom doonte lu tuuti la ci bés bi foo toll dangay xool ku la tani nga koy jege bul xool koo tani nga koy jege bu ñu fàtte tomb bi ñu waxoon moo lay tere nekk boroom xam-xam de mooy hubbu suhra mooy bëgg siiw bëgg wax kon yow koo tane ngay wut di wax rek moom muy déglu mu ne doo xam kon toujours dangay wut ku la tane ngay ànd ak moom di déglu di seet ba ko juróom-benneel al istighfar wa tajdidu tawba laylan wa nahara mu ne bari looy tuub di jéggulu yàlla di naan astaghfirullah mu ne loolu boo koy def yàlla dina la baaxee nga nekk borom xam-xam ndax waxoon nañ ne bokk na ca taqwallah ba ko juróom-ñaareel tarkul fuduul mooy bàyyi caaxaan di wax rek nit ñi di ree mu ne loolu da nga koy bàyyi caaxaan moom bàyyi ko nettali rek nit ñi di ree mu ne loolu na nga ko bàyyi ba ko juróom-ñetteel mu ne nga dal di téye sa làmmeñ ci ay jàngaroom mu ne làmmeñ daa am jàngaro mu ne nga téye sa làmmeñ boobu bokk na ci jàngaro làmmeñ yi tudd na fi yu bëri lool
am yuñ ci tànn rek mu ne bokk na ca wax lu amul njëriñ alkalaamu maa laa yaani wax loo xam ne amuñu ci soxla wax loo xam ne sa yoon nekku ci mu ne benn la mu ne ñaareel bi xóotal sa wax ci caaxaan ñetteel bi weerante ñeenteel bi xuloo juróomeel bi yëkkati say kat juróom-benneel bi saaga xaste làmmeñ bu ñaaw juróom-ñaareel bi rëbb juróom-ñetteel bi ay woy ay caaxaan ay taaxuraan mu ne juróom-ñeenteel bi kaf yu bëri koo dajee rek di ko kaf fukkeel bi sabotage mu ne fukk ak benn bi mu ne mooy secret boo dégg rek yàkkamti nga ngir waxi ko fukk ak ñaar bi mu ne lépp loo digle doo ko def fukk ak benn bi fen fukk ak ñeent bi jiw rambaaj mu ne fukk ak ñeent yii këpp ko sàmm làmmeñam ca yooya bu ne dina doon borom xam-xam day doon lu jafe lool lool mu ne ba ca topp mooy muñ mu ne nit ki manta am xam-xam te boole wu ko muñ mu ne fokk rek nit ki taxaw ci muñ sax ndaxte yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ahabbu al a'mali ila allah adwamuha wa in qall mu ne yàlla li ko gënal ci ay jëf mooy lu sax doonte lu tuuti la ba ko fukkeel ak ñaar muy moytu ku bon moytu caaxaankat moytu ku amul jubluwaay moytu koo xam ne fu mu waxee ñu dëglu ko la mu ne anam yooyu yëpp boo moytoo nit ñu mel noona mu ne loolu dina la baaxee nga nekk borom xam-xam am ku ko tënk ca ñoom mu ne axi lan tanaala al ilma illa bi sittatin sa undiika an ta'daa biha bi bayaani zakaun wa xirsun wa ijtihaadun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaani mu ne dina la waxal juróom benn yoo xam ne boo ci téyee rek da nga nekk borom xam-xam jàpp naa ne nag manoo am xam-xam lu dul juróom benn yi nekk ci yow mu ne benn mooy yeewu ñaar xël ñett góorgóorlu ñeent mat juróom déglu borom xam-xam mu teg la ci yoon juróom benn nga jàng lu yàgg mu ne juróom benn yi ku ko def rek day nekk borom xam-xam kon ñuy ñaan ci borom bi yàlla ñu def borom xam-xam lépp lu nit ci sóobu rek la ko cay jëriñ mooy la sell innamal a'mal binniyat bu duggee ci jëf bi ci lu sell na nekk borom xam-xam jubee ci jubale ci borom bi dina ko baaxee ndax lépp luy gàllankoor da koy sori ñaareel ba mooy muñ xam nañu ne mooy gunge sellal yàlla def ñu wax ne wastainu bi sabri wa salaa na ngeen dimbale ko muñ ki muñ du yàkkamti du xaddi du xeeb kon mu muñ nag am na mbir yoo xam ne ñoo lay dimbale ba muñ boobu mën a dëgër bokk na ca mulahazatu husnul jaza min allah mu bàyyi xel ci fay bi ko yàlla di fay ci sàkku xam-xam loolu dina ko baaxee mu muñ beneen bi mooy intizaarul faraj muy xaar gannaaw sàkku xam-xam bi la cay topp mooy yombal ak fajum aajo buntu boo jublu mu ubbeeku buntu du tëju ci kanamu borom xam-xam ñetteel ba la lay dimbale ci muñ mooy tahwinul baliya mooy lépp lu la gaar rek
nga jàpp ne loolu du dara war nga ko mun a romb war ngaa mun a taxaw ba loolu du la gàllankoor ci boo xelaatee yërmande yàlla ngënalam bim la defal balaa li lay gaar di la gaar ak bam la gaaree itam nam la ca baaxee mu ne yooyu boo ci bàyyee xel rek da nga dem ñetteel bi mooy tajannubul asbaabi shaaghila an tahsil mooy lépp loo xam ne rek àndul ak sàkku xam-xam mu ne nanga ko bàyyi sori ko ndaxte bëgg xam-xam beeg sellal beeg muñ beeg yépp xol bala te borom bi ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi yàlla defalu la ñaari xol benn dong nga am bi nga xam ne sàkku xam-xama ko suxal ci la ne lépp looy fànk loolu nga dal di ko sori moytu mooy yee ñu limoon fële ca gannaaw yi tax di tere nit ñi jublu ci sàkku xam-xam ñeenteel bi atawaadu lil muallim na nangoo suufe ci ki koy jàngal muy muñ di muñ ay njumteem di muñ ay waxam ak i jëfam di muñ lépp loo xam ne moom la koy def rek moom mu nangu suufe ngir jot xam-xam boobu mu ne loolu bu ko nit ki defee rek dina am jikkoy sàkku xam-xam te kooku it nga koy delloo njukkal donte da ngay yem ci jazaka allahu xayra ndaxte ñu ne man sana laka ma'rufan fa kaafi'u ñu ne ku la defal lu baax mu ne nang ko fay mu ne soo manul jazaka allahu xayran mu ne loolu dina ko fay juróomeel bi ixtiyaaru muallim al mutadayyin kaamilil ahliya mu ne booy jàng na nga tànn jàngalekat ku am diine ku am niveau mu ne loolu dina la ci dal di jàppale ca jikko ya la bokk juróom benneel bi an yadxula ala cheikh kaamil al xisaal mu ne buy jàngi na dal di waajtaay bu mat bu mu nekk lenn luñ koy xeebee na waajtaay bu mat na fekk dal di sol lu baax dal di mel anam goo xam ne anam gu baax la dal di mel melokaan boo xam ne amul benn bakkan boo xam ne moo koy dàq melokaan bii nag wonewul santé wonewul sol yéene yoo xam ne itam day fitnaal jàngalekat wala anam yu mel noonu waxuñu yooyu waaye bu mu nekk melokaan boo xam ne itam ku ko gis rek day jàpp ne lii du melokaanu kuy sàkku xam-xam loolu bu ko moytoo rek mu ne ca jikko ya la bokk juróom-ñaareel bi mooy laa yarfa'u sawtahu min gayri haaja wala yadhaku wala yuksiru lkalaam mu ne bu demee fa ñuy sàkkoo xam-xam bu mu yëkkati baatam di wax ci kaw lu dul fekk dañ koo sàkku ci moom bu mu nekk di reetaan bu mu nekk di wax yu bari boo seetee fa ñuy sàkkoo xam-xam anam yu mel noonu la ñuy teewlu gis koo xam ne day wax rek te fekk kenn laaju ko dara deful di laajte di nettali gis koo xam ne day reetaan rek kon kooku jëriñuwul du bàyyi nit ñi jëriñu mu ne loolu nekkul jikko kuy sàkku xam-xam bu mënta noppi na bàyyi boobu ña bugg a sàkku xam-xam mu toog téye làmmiñam mbaa mu dem dañ koy gis fépp foo xam ne xam-xam lañ fay sàkku rawat na ci kalaas yi ba ko juróom-ñetteel an yutahira baatinahu min arrazail mu ne buy dem na fexe laabal xolam ci bépp caaxaan ci bépp mbon mu ne na fexe laabal ci xolam ba mu set wecc nga xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek moom lay dem
wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma nga xam ne la ko yëkkati mooy dem rek sàkku ji xam-xam na ko yonent bi waxewul ci julli mu ne nit bu demee julli ji ñëwaat jéego yi mu demee ak yi mu dellusee yépp dañuy yëkkati daraja def tiyaabo wàccee ay bàkkaar waaye yonent bi dafa wax ne bu jàppee jëm ca jàkka ja laa yuxrijuhu illa salaa la tax mu génn mooy julli dong kii sàkku ci xam-xam it noonu la war a mel la tax muy dem mooy xam dong loolu ca jikko ya la ba ko juróom-ñeenteel alxirsu ala taallumi wal muwaazabati alayhi mu dal di xër lool ci sàkku xam-xam waaye sax ca loola mu jàpp ne amul noppalu feek mu ngi dund ba ko fukkeel an yaalama anna talabahu lil ilmi la yanfi an nafsihi aljahal mu xam ne sàkku xam-xam boobu da koy dàqal réer lépp lu mu jublu rek xam la ca yàlla wax la ca yonent bi wax kon kooku njuumteem day néew buy sàkku ci xam-xam bàyyi xel loolu yëg ne day wàññi ji réer ba ko fukkeel ak benn albadaatu bil aham fal muhim buy dem day tàmbale ci li ëpp solo ci moom ci tolluwaay bi mu ne li ëpp solo ci moom ci tolluwaay bu mu ne mooy ilmu usul ak ilmul furu mooy xam-xamu tawhid ak xam-xamu fiqh mu ne loolu mu bàyyi ci xel di tàmbalee li ëpp solo ngir moom mooy defar pas-pasam ba mu baax mu soog a yittewoo yeneen mbir waaye bu yittewoo leneen bàyyi pas-pas bi loolu bu ko xamee it ab kàccoor la koy dal di yokk ndaxte ak weeranteeg ak xulóom ak dagg tewanteeg aaya bu ne nga bëgg koo walbati pour mu niroog sa bëgg-bëgg hadis bu ne nga bëgg ko wuutal beneen dégg-dégg lan moo waral loolu mooy ci topp fiq ba dal di ci xam dara te fekk defarul pas-pasam moo tax kuy jàng it na seet ca la muy tàmbalee fukkeel bi ak ñaar mooy al amalu bil ilmi mooy moom ci boppam la muy jàng na ko jëfee la muy jàng na ko jëfee la ngay jàng nag mu ne loolu tomb yu baree ci ne benn bi mooy al ibadatu wal iktaaru minha fardan kaana aw nafla mooy mu bari lu muy jaamu yàlla masalan bu doon jàng azkar ci julli masalan bu sëggee bu siggee bu sujuudee mu koy jàng bëgg koo tari yaa axi na bari lu muy naafila kooku boo buggee respecté juróomi julli yi kon bu soobee yàlla dootul am benn zikr boo xam ne def lay rëcc ci biir julli kon benn bi mooy jëfee ñaareel bi mooy addaawa mooy la ngay jàng nang ci woo nit ñi yow itam foo jóge la nga xam na nga fexe keneen xam ko balligu anni walaw aaya yonent bi daa wax ne fexeel la ngay xam nga xam le ca ñeenteel bi ci lii tax jëfee la ngay jàng kasratu zikrillahi subhanahu wa taala bari lu muy tudd yàlla azkaru sabah azkarul masa azkarul waqaa'i mu topp ca nekk ca kon day toog du yëg rek nekk na borom xam-xam masalan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na la situation boo toll nooy tuddee yàlla bu yeewoo la muy wax buy génn néeg ba buy dugg duus ba buy génn duus bi bu jaaree ci yoon jëm jàkka buy dugg jàkka buy génn jàkka xoolal azkar yooyu yëpp bu pakastaloo bu déggee wax ju bon bu gisee lu mu bëgg bu gënaar sabee bu mbaam ŋaaxee lu ci nekk wuutal nañ ko zikrun muayyan application boobu bu ko defee day toog yëgul waaye nekk na borom xam-xam bu mag a mag kon bari lu muy tudd yàlla ci événement bu ne ñeenteel bi al muamala tayiba linnaasi bi aqwalihi wa af'aalihi
mu dal di rafetal jëflanteeg digganteeg nit ñi moom la muy tànn mooy wax ju baax jëf ju baax jëflante lu baax dig nit ñi lu baax sant leen lu baax moom loolu rek mooy doon yitteem bu yàggee mu nekk jikkoom mu mel noona mu nekk sàkkub xam-xam ba ko juróomeel ci jëfee li nga xam mooy ad difaau an hada diin foo ko fekk day défendre diine day sàmm sunna ci loolu lay delloo nit ñi mu ne bu yàggee rek li ngay défendre da nga koy jéem a xam te da ngay bëri li nga koy tudd kon bu yàggee rek day jëfee xam-xam kon lépp lu mu jëfee rek day nekk lu sax ci tomb jikko yi fukkeel bi ak benn ak ñett mooy adamu kitmaan al ilm wal xadar min al fatwa bi gayri ilm mu ne lépp lu mu xam mu bañ koo nëbb di ko leeral waaye mu bañ a tontu lu mu xamul ndaxte yàlla daa tëkku ci loolu inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati walhuda te mu doon joxoñ ay yahud ñoo xam ne dañuy xam lu leer waaye dañ koy nëbb di lëndëmal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku nëbb xam-xam nit ñi yittewoo ko nga bañ leen koo jox ñu laaj la nga bañ koo joxe mu ne kooku bés pénc dañuy jël weñ gàll ko ci gémmiñam te weñ boobu ci safara lañ koy jëlee wal iyaadu billah kon nit ki nay fexe lépp lu muy wax nekk xam-xam nekk lu leer luñ ko laaj lu mu xamul mu ne xaw ma mu yem fa xam-xamam toll fukkeel bi ak ñeent ca jikko yi sàkku xam-xam mooy atasabbutu fii ma yanqul mu ne moom ci boppam na leerlu balaa muy toxal ay wax yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu balaa muy nettali na ko leer su baree lu muy nettali muy dëñ kooku amul teggiinu sàkku xam-xam kon kooku buñ ko laajee mu tontu sax dañu ne xanaa du waxu diw xam nga loolu musiba la kon nit ki balaa muy nettali dara na fexe jàpp ba gis ne lu leer naññ la lu wér la lu dëppoog sariya la mu soog koo toxal jox ko keneen ndaxte xam-xam lay joxe wala réer lay joxe wala caaxaan lay joxe kon nit ki bàyyi xel ca loola fukkeel bi ak juróom alxirsu alal mazhar mu ne moom na yittewoo meloog boppam na muy mel comportement bi mu yore mu ne na ci daal di bàyyi xel mu seet la mu sol ndax dëppoo nag kuy sàkku xam-xam lu mu war a sol ndax dëppoo nag lu jullit war a sol na mu mel loolu yépp boo ko seetee mu ne bu fexee ba loolu yépp dëppoo nekk loo xam ne lu jub la mu ne loolu bu ci bàyyee xel day tax mu nekk ab boroom xam-xam bu màgg lool kon ba ñu tàmbalee ba léegi ñu ngi tudd xam-xam ban xam-xam kon mooy tomb beneen bi ci tegu mal ilmu alladi naqsiduhu mu ne xam-xam bi ñuy wax ban lam ci jublu xam-xam nag ñaari xaaj la shar'an wa dunyan mooy xam-xam boo xam ne dañ koy sàkku ngir sariya ngir nga xam yàlla xam ay turam xam ay meloom xam bëgg-bëggam xam lu mu bañ xam lu dagan xam lu xaraam xam ban jëflante la islam bëgg ci yow yan jikko nga war a yole loolu mooy xam-xamu sharia mais daa am xam-xamu dunya nooy def ba am nooy def ba man nooy def ba mucc nooy def ba xereñ loolu mooy xam-xamu aduna mu ne yooyu yépp nag jullit bi da ko war a sàkku dal di ko xam waaye ñun nag buntu bii ñu ubbi tey lañ ca jiital mooy al ilmu shar'i mooy wax bi nga xam ne mooy xam-xamu sharia mooy bi ñu njëkk a junj léegi boobu nag buñ ko doon xamle mun nañu gàttañu rek ci waxu imaamu Shafii rahimahullah daa wax ñaari wax benn bi mu ne al ilmu ilmaani ilmu lfiqhi lil adyaani wa ilmu tibbi lil abdaani mu ne xam-xam day ñaar la xam-xam ñaar la xam-xamu fiq ngir nga xam sa diine ak xam-xamu paj ngir nga jëriñ ay nit mu ne ñaar yooyu xam-xam
wa ma siwa dalika fa fadla mu ne lépp lu dul nekk loolu mu ne loolu ndollat la mën naa ñàkk kon xam-xamu diine boobu moom duma sàmba duma demba waaye kooku ku ne rek am na ci wàll boo xam ne boobu la war a taxawee am ci loo xam ne da koo war waaye am ci loo xam ne dina doy mu nekk fardul kifaayi keneen bu ko defee kon moom fa mu yem dina ko doy waaye na muy jaamoo borom bi subhanahu wa taala nag nu borom bi tudd nu borom bi mel naka la koy jaamoo naka la koy woowee naka lay jullee ba fonk yooyu dal di jeex loolu moom fard ayni la loolu dafa war kon loolu ku ne da ciy war a bàyyi xel kon comme moom imam Shafii joxoñ na fi buntu bu ama am solo mu ne ilmu tibbi lil abdaan mu ne xam-xamu faj seetal tey ni ñu amee jafe-jafe ci xam-xamu faj jigéen a ko war a faj ndax ba léegi tollu nañu ci jigéen ñoo xam ne feebar bu mu war a yore rek ndax am na jigéen ñu ko war a mun a taxawee kon loolu day wane ne ak talab qaim loolu day wane ne bu nekkee ci wàllu aduna itam waaye dina jàppale ci wàllu sharia waaye nag mun nañ koo tuddee fardu kifaaya kon bu ñu manqué woon ay génico yu jigéen benn jigéen nekku ko kon jigéen ñi ñëpp dañuy bokk am bàkkaar gàttal yi ci anam boobu waaye dëkk bu dee buñ fi amee ñaar ñett ñeent kon ñeneen ñi mun nañu jàngi leneen parce que am na loo xam ne am na ñoo xam ne ñoo leen di wuutu ca loola kon mooy benn joxoñ bi ñaareelu joxoñ bi moom imam Shafii mu gën koo gàttal mu ne xam-xam bi ñuy tuddee al ilmu mu ne al ilmu nag moom lii la qaala allahu wa qaala rasuluhu wa ma siwa dalika fa kalaam mu ne xam-xam moom da nga xam ne mooy nga ne yàlla ne na yonent bi ne na mu ne lu dul ñaar yooyu mu ne wax ku bari rek la fi indi waaye kenn du ko jàppee xam-xam kon ñaar yooyu la ñu jublu ci lii nga xam ne mooy xam-xam bu dee ci wàllu sharia bi mooy waxu Shafii bu mujj bi yàlla ne na yonent bi ne na ci wàllu sharia loolu doy na la bu dee ci wàllu aduna nag fexeel ba lépp lu waa aduna di war a xam te mu dagan ñu soxla ko am ñoo xam ne dañ koy taxawee mu nekk ay jullit mu nekk ñu am jikko yu baax mu nekk ñoo xam ne itam dañu am pas-pas yu wër mu ne lii bu ñu ci taxawee dañuy gis ne loolu la ñu jublu ci xam-xam dëgg-dëgg waaye lan la ñu jublu nag ci taalibul ilmi sàkkukatu xam-xam wala borom xam-xam kañ lañ ci jublu mu ne li ñu ci jublu mooy alfi'a gayru muayyana bi asxaasin bal huwa mutaahun li kulli man wajada fi nafsihi al ahliya sàkkukatum xam-xam bi ñuy wax mu ne du ma Samba du ma Demba du Fatima du Zaynab du Kumba kan la mu ne képp koo xam ne am na wàccaay ak cofeel ak wàccaay mu ne kooku la ñu jublu ci koo xam ne moo war a sàkku xam-xamu sharia boobu dencal ko nit ñi mu ne xam-xam boobu ñu wax nag laa tamna'u alwazifatu dunyawiyatu min al ilmi wal buruzi fii mu ne na nga yëg ne sàkku liggéeyu aduna ngir sàkkuloo dundee mu ne warta mun a nekk gàllankoor buy tere nit ki sàkku xam-xam misaal bi ci gën a jege mooy Nasiru diini Albani rahmatullah alayhi Nasiru diini Albani foo tudd Albani rek xam nañu ne boroom xam-xam bu kowe la ci wàllu hadis xam nañu ne def na ci mbir yu rëy waaye daa amoon métier boo xam ne mooy defar ay montre mais dagg na ci waxtoom lu muy sàkkoo xam-xam waxtu beneen waxtu ba lu muy liggéeyee ba am la muy dundee ba yàlla barkeel anam googu ba mu am li mu am dund li mu dund ñépp xam nañ téere yi mu bind sonn ca anam googa njëriñ bi nga xam ne am na mu ne loolu nañ ci dal di bàyyi xel kon damay liggéey mu ne nekkul lay
ngir ne duma sàkku xam-xam mu ne loolu du lay déedéet man ngaa liggéey boole ko sàkku xam-xam lay kii lay yooyu mu ne loolu tayal dong mooy dal di tax mu bàyyi loolu mu ne bi ko ñetteel kuréel boobu ñu junju ne waajal na boppam ngir sàkku xam-xam mu ne kuréel bi gëm li borom bi subhanahu wa taala digle ci sàkku xam-xam li mu digle ci mucc mu dal di xañ boppam noflaay mu dal di xañ boppam aduna mu dal di tànn boppam nag mu taxaw sàkku xam-xam ngir bokk ci kuréel yu kowe yooyu waaye bir bokk ci ñu baax ñooñu di jubbanti ay nit di leen leeralal yoon wi waaye ngir mu bokk ci ñi nga xam ne lépp a koy ñaanal rawatina ay njanaaw waaye mu bokk ci ñi nga xam ne fu ñu toog di joxe xam-xam ay malaaka wër leen di leen seedeel borom bi subhanahu wa taala dal di bëgg ca ñoom mu ne kuréel boobu la ñu jublu ci ki nga xam ne day dal di sonn ngir sàkku xam-xam yëg ne xam-xam boobu nekkul mbiram moom kenn waaye anam la yu bari yoo xam ne day tax mu dal di kowe waaye day tax itam mu dal di jaar yoon woo xam ne yoonu mucc la mu ne kooku di sàkku xam-xam na jàpp ne moom sàkkukatu xam-xamu sharia la li ci am néew na tuuti na waaye dina fexe ba jëfee ko waaye dina fexe ba baaxee ko keneen mu ne xam-xam nag am na ci lu ñuy tuddee manta ñàkk ñu tuddee ko maa laa yasaul muslima jahluhu du ñu jéggal kenn ngir mu ñàkk koo xam mooy na muy jaamoo borom bi subhanahu wa taala la nga xam ne da koy gaar naka lay def ba dal di ko xam dal di ko maîtriser dal di xam atte bi buñ ci doon joxe misaal rek boo xam ne misaal bu ama am solo la rawatina fii ñu koy waxee mooy hukmu tahaara mooy attey set ak laab atte ya atteg set ak laab ci wàllu fiqh lan la ci borom xam-xam yi junju lan lañ ci bind na nga xam ne noonu la jafee ak ni mu amee solo rawatina ci lii nga xam ne mooy jigéen ci alxaydu al istihaada al ixtilaat mu ne loolu rek lii nga xam ne mooy gis mbaax lii nga xam ne mooy deret yoo xam ne du mbaax lii nga xam ne jigéen boo xam ne xam na aadaam jigéen boo xam ne aadaam boobu léegi soppeeku na ndax xam na melo deretu mbaax ndax xam na ak yëg-yëgam mu ne yooyu ay xam-xam la yoo xam ne ku nekk da koo war a xam rawatina lii nga xam ne mooy soxna yi te loolu laab la rek benn lii bu tuuti la rek ci lii nga xam ne mooy xam-xamu sharia te nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli duñ ko nangu feek laab amul te xoolal xam foofu laab li mu jafee li nga xam ne jafee na ko mu ne kon loolu day wone ne am na xam-xam boo xam ne manta ñàkk lañ koy dal di tudd ku ne rek da ciy war a taxaw mu ne lay yombal anam yu mel noonu mu ne junjoon nañ ko ca gannaaw benn bi mooy sellal mu ne sellal moom mooy manta ñàkk ndaxte innamal a'mal binniya mu ne xam ngeen ne lii nga xam ne mooy jëf yi ci yéene yi lañ koy natt mu ne képp koo xam ne jàng na te xam la ñuy xaar ci moom mooy jëfee ak sellal mu ne lii nga xam ne mooy xam-xam day meññitub xam-xam mooy ñu koy dal di jëfee ñu koy dal di baaxee mu ne loolu nag mooy bàyyi xel ci say sëriñ bàyyi xel na ngay jàngee te itam bañ a yàkkam ci ab résultat commencé jàng léegi rek nga ne dinaa nekk borom xam-xam tey wonoon nañu ca gannaaw ne loolu mooy lii gaar nit ba dootul mun a sàkku xam-xam loolu day nekk benn pakk beneen bi mu ne bàyyi taswiif mooy suba gannaaw suba dena mu ne loolu itam bu koy def rek sàkku xam-xam boobu day nekk benn mbir boo xam ne mbir bu jafe la ci moom lool
kon mu ne yooyu yépp bu ko moytoo dal di taxaw ci anam yoo xam ne anam yu mucc ayib lay dal di doon ci dal di fiixal ak xolam ci dal di dalal boppam mu ne yii de lenn la ci tomb yoo xam ne nit ki bu ci góorgóorloo dina nekk borom xam-xam boobu nag bu demee ba ñëw day laaj ay mbir yuy tax ñu jàpp ne ab xam-xam la mooy al amalu bihi wa muraajaatuhu wa da'watu nnaasi bi ñett yooyu mënta ñàkk mooy muy jëfee xam-xam boobu di xamle xam-xam boobu di leeralal nit ñi ci xam-xam boobu mu ne xam-xam boobu day dal di toog waaye day nekkat jikko waaye day nekk mbir moo xam ne mbir moomu lay dal di dundee mbir moomu lay dal di mel kon lii lenn la woon ci tomb ñaaxaate ngir jëm ci xam-xam ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala yal nañu yombal xam-xam te yal nañu baaxee ñu jëfee ko te bu ñu jëfee yal nañu ko nangul wa ma zalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah amin màgge naa kay salaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam mbokk yi kon bala may jox Amina xam ngeen ne moo jiite liggéey waaye dañuy ñaanal mbokk bi nga xam ne moo ñu doon defal waxtaan bi wax dëgg yàlla dafa mel ne daf doon doy sëkk sax ñun ñëpp ñu daal di gaaw a sol suñu daal di xool fan la mbir mi ne ñu seeti ko ngir ñu jëriñ ndax dafa mel ne li ñu dund yëpp mën naa ne liñ ci fekk moo ëpp liñ ci gane man yëpp naa loolu rawatina nag mbokk yi nga xam ne defe nañ ne dañoo jàng ba pare lekk dañoo kon dañ koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla gën a leeral xam-xam yàlla guddal fanam yàlla def ko mag moo xam ne ni incha allah dina nekk ci mag ñi nga xam ne comme niñ ko yaakaare ni dañ ko gën a yaakaar incha allah defar kon xam naa ko def ko bàyyi dañuy wax Amina bu fekkee ne mbokk yi am nañ ay laaj yoo xam ne soxal na leen ci mbir moomu incha allah ñu joxe ko ci kon Amina kàddu na salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. ñu ngi doon ñaan mbokk yi ñu doon teewlu ndax li des ci waxtaan bi bëriwul ñu leen ñaan di gën a teewlu rek. naa loolu ñu ngi ñaanal imam am laaj yu ci bëggoon a tësal wala boog benn laaj boo xam ne ci laaj daa ko ne moom yitteel nañu lool muy wax nañ leen ak xam-xam ci islam waaye lan mooy njëriñu sàkku xam-xam ci jigéen bi gannaaw la leen jigéen lañu nekk ñun suñu cër ci sàkku xam-xam lan la ci islam wax daal moo doon laaj yaatu. jazakumullahu xayran kon la ñu doon wax daa yóbbaale ñépp góor ak jigéen xëj na laaj bi day wax ne ñaar ñii ku gën a yeeyoo sàkku xam-xam mu ngi mel ni laaj bi ci loolu la jëm donte nag waxtaan bi moom da ci yemale woon góor ak jigéen waaye bu ñu dellu see nag ci lii nga xam ne joxoñ na ko dañuy gis ne war na ñépp waaye daya gën a feddalekuwaat ci ab jigéen rawatina fi nga xam ne foofu la ñu daanelee mooy ci wàllu laab bu ñu seetloo ba léegi rek mu ngi mel ni des na ndaxte
képp koo xam ne daa dégg mbaa daa yaakaar mbaa daa laajte du yem ak ki dund. kon ba léegi xam naa ne soxna yi yal na leen yàlla fay yiw ba léegi suñu góorgóorlu woon ci xam-xamu sharia ba ñu tënkal ñu lenn ci ahkaamu tahaara gis naa ne daa mën a nekk lu matale lool ndaxte bu dee ci jëmmug règle yi ñu tëral yooyu moom leer na waaye buñ ci jógoon ci jëmmug istifta ñu jëm ci jëmmug ak tibb ci jëmmug waaqi gis naa ne luy am solo la mooy ñu dal di laajte wër di laaj ku ne xëj na la koy gaar ak la muy yëg ak la muy gis dina wuute keneen ka te mu nekk loo xam ne lu ñuy dund la ñu méngale ko ak li nga xam ne ñi xam-xam-xamu faj ca anam googu la ñuy wax. kon loolu dañuy gis lu am solo tomb boobu boo gisee ñu junj ko mooy lii gën a feddiliwaat ne jigéen moo gën a yeeyoo ci sàkku xam-xam boobu. ñaar mooy borom bi subhaanahu wa taala jigéen la dal di tànn dénk ko jaamam bi di doomu aadama dénk ko ci ëmb ci nàmpal ci yar ba mu nekk mu mun a am at yu bari keneen soog ci mun a am soxla keneen soog ci mun a jàpp. kon nag yaa tura jigéen boobu mu nekkoon borom xam-xam xale boobu tàmbalee ci xam-xam dañuy gis ne du niroo ka nga xam ne daa toog ba mu mata dal jàng ñu soog koo yóbbu ndaxte lépp luy azkar mu ngi mel ni xam na ko te lépp luy tawhid mu ngi mel ni def na ko ci boppam. mu ngi mel ni benn sëñ daara bu indi doomam mu ne ko dama bëgg la nga def ci sa doom nga defal ma ko ci suma doom ji mu ne ko waaw bu soobee yàlla dinaa jéem. doom bi mu indi mu ne ko demal ci néeg bi indil ma xalima bant buñ doon les na pour bindee ko. doom bi xamul lan mooy xalima mu ne demal indil ma daa ji xamul luy daa. demal indil ma jukki bi mooy kaamil ñu tas ko mu ne demal indil ma benn xaaj bi jukki kooku xamu ko. demal indil ma alluwa bi xamu ko mu ne suma doom ji de koo raw na ko ba pare. kon loolu mooy yaay ji bu xamoon dëgg-dëgg ni kon doomam boobu fépp fu mu dem day nekk koo xam ne moom moo raw. ñetteel bi amul solo jàngu jigéen mooy jigéen ci boppam mooy hadaful mufsidin wa maqsadahum muy képp koo xam ne jóg na rek bugg a yàq ak société néewal dooleen tas ko coloniser ko ca jigéen ña lay dal di jaar. ci jigéen ñi lay dal di jaar xelaat boobu jigéen ñi ñoo koy jàllale ñooy def nangam ak nangam ba mbir moomu nekk loo xam ne day dal di am. masalan boo xoolee léegi suñu jamono fa ñu jaaree teel a sëy baaxul duñ ko jaaree ci jigéen góor yi jongal jigéen baaxul def nangam ak nangam tëj jigéen baaxul ñu génnee ay kaddu yoo xam ne kaddu la yoo xam ne jëmul fenn te nekkul dara. émancipation de la femme kooku ban boo setee buñ leen di émanciper ci lan lañ leen jëme ndax islam da leen toroxaloon ñu ne kaay leen ñu yëkkati leen la mais jigéen ñi la ñuy jaar ci loolu libérer la femme. loolu boo ko seetee kañ lañ leen tëj dañu ne dañ leen di libérer. kon gannaaw jigéen mooy jubluwaay ku bugg a yàq ci jigéen boobu laay dal di dem kon jigéen boobu moo yeeyoo defaru ñu defar ko xamal ko ba lépp lu ñëw ci kanamam mu xam la baax ak la bon li dëppoog sariya ak li dëppoowul sariya. kon noon beeg yàqkat beeg saay-saay bi kon kooku bu ñëwee da nga gis ne du jàll. jigéen boobu jublu ko ngir yàq ko ndéem xamul dara waaye bu defee comportement jullit jigéenu jullit rek yàqkat boobu bu ñëwee du wax soxlaam déedéet. xoolal comportement bi rek yàqkat bi bu ñëwee du ñemee sax wax soxlaam. kooku nag bu fekkee ne comportement boobu ànd na ak xam kon kooku ku ñu yàq mu defar la. kon ñetti tomb yooyu suñ ci bàyyee xel rek dinañ gis ne jigéen moo gën a yeeyoo xam. ñeenteel bi ci la ñuy yem
dañuy wax ne waraa kulli azimin imraa mu ne ku mag ku rëy koo gis rek mu ne xamal ne am na jigéen bu nekk gannaawam sinon du mun a sotti déedéet ku rëy ku mag koo gis rek jigéen moo nekk gannaawam loolu moo doon secret bi borom bi subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa shawirhunna fil amr mu ne gis nga boole leen ci mbir mi looy def na nga leen laaj na nga waxtaan ak ñoom kon booy waxtaan ak ku xamul kooku sagoom ak bëgg-bëggam ak def yeneen ci yooyu lay jublu waaye bu dee ku xam la te ñor te yeewu boo waxee moom ci yoon la lay dal di teg kon ñeenti tomb yi mooy wone ne ku nekk yeewoo na sàkku xam-xam waaye rawatina jigéen salaamaaleykum amiin amiin kon ñu ngi dégg seen bopp njëriñu xam-xam ci jigéen ginnaaw moom mooy yaay moom mooy yar waaye lépp lu ñëw di daal ci kawam lay daal ba defee naa loolu day def ci wane njëriñu xam-xam waaye tamit maa ngi déglu ci waxtaan bi ngay wane li ñëpp ci mënul ñàkk jigéen bi xam ko wala jullit bi xam ko ñu ne moom mooy buntu dara doon na am solo waaye tamit dama déggul nga wax ci buntu jàng xam-xam ma doon laajte loolu tamit dina ko dénkaale ci biir wala. jazakumullahu xeer xëj na dañoo détaillé wul waaye jàpp naa ne wax naa ci lu bari ci lii nga xam ne mooy xam-xam wax naa ne ilmul usul ak ilmul furu wax naa imam Shafii lan la firee lii nga xam ne mooy xam-xam ci lan la nit ki war a njëkkee yaakaar naa xëj na daa am lu ci rëccoon waaye joxoñ nañ ci loolu lu bari ndaxte waxoon nañu ne imam Shafii ne na xam-xam mooy yàlla ne na yonent bi ne na waxoon na ne xam-xam boobu daa am loo xam ne mooy manta ñàkk ñu xaaj ko ñaari xaaj benn bi ñu tuddee ko ilmul usul benn bi ñu tuddee ko ilmul furu ñu ne ilmul usul mooy fas-fas ilmul furu mooy application ñu ne manta ñàkk bi nag mooy ilmul usul bi ci la ñuy dal di tàmbale xëy na dañ ciy insisté wul lu bari parce que dañu jàppoon ne rek ñi ñuy waxee moom macha allah min ahli sunnati wal jamaa ci wàllu shirk moom alhamdulillah yaakaar ne nañ ne dañ koy sori yal na yàlla def loola kon loolu moo taxoon xañ na bañ a xóotal waaye foofu moom la ñuy tàmbale bi idnillah. léegi su mujj ci li may laaj moom mooy comme ni ngeen wax ne jigéen ñi di jaar macha allah boo xoolee seen comportement ci bëri macha allah moom ci nekk boo leen xoolee nga xam ne ñii ay jigéen yu nit la waaye jàng bu ba tey dañuy seetlu dafa def te mënoon naa dañ ñaaxaar ne ci ñaar maa ngi dégg sant yàlla ñu ngi demee lool ndax lu muy gën seen sori moom mooy programme yi wala léeg-léeg nga ne kër gi léeg-léeg nga ne njaboot bi jàng jigéen daal léeg-léeg li koy gàllankoor day bëri yéen ñaaxaar ne ñu jox ko jazakumullahu xeer loolu junjoon nañ ko itam maanaa boole woon nañ ci mu xam njëriñu xam-xam loolu dina koy yëgal ba mu bugg sàkko xam-xam boole woon nañ ci itam mu xam ne su xamul bokkul ndaxte bu fekkee ne borom subhanahu wa taala mooy wax ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama te moom bokkul ci ulama kon bokkul ci ñiy ragal yàlla kon yooyu moo tax ñu ne ñu bari lu ñuy yër téere yi nga xam ne day wax njëriñu xam-xam ak gàllankooru sàkku xam-xam junjoon nañ itam mu fexe moom ci boppam ci waxtoom bu mu ko feesal dell na ci desal waxtu woo xam ne ci lay sàkkoo xam-xam ba ñu joxoñoon ci ñaari waxtu yu am solo yoo xam ne dañuy bàyyi rek muy rëcc mooy diggante timis ak gée ak gannaaw fajar kon yooyu yépp te léegi ni ñu xamee ne sàkku xam-xam daa yomb jarul déplacé jarul def nangam nit ki mun naa dugg ci internet nit ki mun nañ koo enregistrer nit ki mun naa def lu ne loo xam ne dañ koy enregistrer mu koy déglu loo xam ne da koy enregistrer muy xool di dégg loo xam ne téere la boo xam ne dañ koy def sara moom dars boo xam ne mënu koo dem keneen teewal ko dal di enregistrer mu ubbi téeréem bokk ca dars ba moo xam gannaaw timis la koy def mooy xam gannaaw fajar la koy def kon anam yooyu yépp nekk na yoon woo xam ne jigéen ji bu ci jaaree rek day nekk borom xam-xam muy fàttaliku itam ne moom mun naa nekk pakkub yàqkat yi ña nga xam ne dañuy yàq moom mun naa nekk benn duudaan boo xam ne moo leen di freiner kañ lay nekk bu nekkee borom xam-xam lu ñu tëral mu dindi ko
bu ñu jaaree ci moom du jàll kon yooyu yëpp bu ko jigéen bi boolee xam ne itam moom résultat jëfam moo nekk ci mbedd bi parce que xale yi ci moom la ñuy jaar daal di dem kon la muy gis ci mbedd bi ci la war a nattee boppam ne sama liggéey bi baax na wala baaxul loolu bu ko seetee ak ñamuy yebal ca école ba naka la ñuy dellusee ci lay xamee ne liggéeyam dox na wala doxul yooyu yëpp bu koy seet di géndeeku di dox di taxaw di seet loolu dina tax mu bëgg xam-xam dal di ca jëm waaye itam nag muy ànd ak ña ko tane ci xam-xam mu sori lool caaxaankat ya nga xam ne leneen la loolu bu ko soxna si defee rek bi idinillah dina ko baaxee mu nekk borom xam-xam allahu alam alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may dégg ak topp. amiin. barkeelal ustaaz ay kàddoom yi nga xam ne moom la ko doon joxe. amiin. ba ñu nekk ñoo xam ne dañuy ko jàngoo ci àdduna. amiin. waaye tamit njëriñ la danañ ko mën a kàttan ak ñi daje suñu borom. xam naa ni jotaay la boo xam ne ñun ñëpp jàng nañ ci lu bari bari ñaaxaat nañ soññaat nañ xëy na doon nañu woon doyloo ay kàddu ndax suñu yëngal suñu sori na ci bu tomb yu bari bari waaye may doon di dénk sama bopp di leen dénk ñi nga xam ne xëy na tey am na responsabilité yoo xam ne yàlla moo ñu ko def jigéen wax fee doom rek nekk ci kër am fa liggéey bu am solo boo xam ne yàlla la wax rek wóoru muy doom yi ak jaboot kon ñu def ba xam-xam tasaaroo yaatu ci suñu jaboot am nañ ci wàllu bu réew yi am nañ ci wàllu comportement bi nga xam ne moom la ñuy am ci li ñu ëmbee suñuy doom ci ni ñuy saxoo jaamu yàlla ak tudd yàlla waaye ci bi ñu leen di yar nga xam ne loolu day yombal dëgg-dëgg ñu demee ba jox leen ku leen war a jàngal ndax day fekk am na lu jiit ci xale boobu kon mu am ñaari topp yoo xam ne ñu mat a sóoraale la muy rôle boo xam ne ñu jigéen ñi mën nañ ko jouer ci njaboot bi ci njëkk muy fexe ba nga xam ne suñu kër gi dafay nekk béréb boo xam ne béréb bu xam-xam la ñu bari di yaatal mu nekk jotaay yi waxtaan ak mbóosóor waxtaan yoo xam ne boo ko xoolee amul njariñ xam ngeen ne lu amul njariñ rek ay bàkkaar lay doon kon fexe ba jotaay yi ci biir kër gi nit ki di ci dund xam-xam doom yi di yëg ci loolu moo xam lu koy yëg ñu koy jàng waaye na am sax ay awqaat yoo xam ne dañ koy jàngee xam-xam même bu fekkee ne benn téere la ñuy tànn pour di ko utal waxtu boo xam ne bu jotee njaboot bi yëpp dañuy ñëw teew ñu nafar les benn xadis la wala benn aaya la kenn ku nekk jàng ko répété ko ñu xool la nga xam ne moo ciy àtte di ci aju ñu fàttaliwaat ci suñu biir bu ëllëg saa ñu dellu ci waat ci loolu mu tax doon benn programme bala ñuy toog ba suñuy ñoom ñëw imposé ñu seen programme ñu ci télévision ci yeneen yoo xam ne ci suñu biir kër day dem ba jël suñu waxtu yëpp jëlal suñu waxtu jaboot ba nga xam ne tey doon sax temps ba ñu waroon a am pour réviser seen leçon mënatuñ koo am ndax programme boo xam ne dañuy ñëw imposé leen ko ci yoo xam ne yow yaa ko indi sa biir kër yaa ci def sa alal mu jëlal la lu bare bari te ëllëg nag lu ñu yàlla subhanahu wa taala di laaj kon suñu kër yi nañ fexe ba ut ci ay jotaay yoo xam ne dañ koy def mu nekk temps yi am ci biir kër gi bu nekk utal ko waxtu boo xam ne dafay sax ndax ñi ñuy ittewoo bu ñu saajee ñam yi ku ñëw rek ñu xaar la jiw de yëgteekul woo ko anam bu dee day nelaw sax nañ ko yee mu ñëw ndax añ jot na xam boobu jotee tamit nga nekk lu ñuy itteel ba ñu war a fekke ñëpp fekk ñu xaaral ci loolu jàppante ci loolu ndax nag wa ta'aawanu alal birri
wa taqwa wala taawanu ala birri wal taqwa il faut ñu jàppalante ci mbaax boobu pour rek ñu mën a sukkali suñu te loolu nag c'est responsabilité bon soit dans la journée wala tournement yi ci laa fi ko ci xamna min ayati la wa hikma kon jigéen bu defee ci dëgg daf koy def pour fexe ba suufal lépp loo xam ne kàddu borom bi subhanahu wa taala la alquran la ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ngir mu mën a nekk loo xam ne dafay def ci njaboot ko kon maa ngi dellu di dénk sama bopp di leen dénk fexe ba suñu kër yi nekk ci jotaay yu jàng ndax suñu defuloo rek seytaan bi ñu nekk ci ay mbir yu bare bare yoo xam ne ay jaaxaan la te amul lu benn njëriñ beneen bi ci topp mooy ñu xam ni jóg pour ci xam-xam sonn ci ba yegg ci yenn niveau yi jigéen tamit soxla woon na ñu invité ci nga xam ne tey alhamdulilah yàlla ubbi na ay bunt yu bare bare bu jëkk dara daan wax ne jigéen bu jàngee maanaam bu njëkk a jëf sax ñaa wax ne bu xamee faat ak saa doy na ñu dem ba ci biir ñu ne ah jigéen de bu xamee lu mu nekk ci biir këram rek lu mu jullee lu mu waaye li ñu xoolal tey dañuy jàng am ay bac waaye da ngay def ba lu yaa ngi jigéen ñi yokk seen xam-xamu jigéen kon loolu ñu ko mën na am lu ñu raw nii suñu bopp ndax damaa toog boo xam ne yokku mën na def waaye nag fa ñuy wanee ne lépp rek dëgg-dëgg mooy suñu borom ñi nga xam ne yàlla may na leen tey mën a nekk ay atibaat moo koy tere yàlla bu fekk seen ci at sax tuuti lay teral chance bu mag la mais ñooñu lan la ñu war a def ci seen bopp ndax dañ leen a war a xiirtal rek ñu yore boobu xam-xam muy bu tuuti ñu defal moom wala dañu war a yaatal boobu ëllëgee état yu am solo yi nga xam ne saa def na ko ci ak ñeneen ñi ñoo xam ne jaar nañ ci ay jigéen ñoo koy def ay jigéen yoo xam ne lépp loo xam soxla ci xam-xamu sharia ñoom ñoo la koy leeral ñoo la koy xamal ndax lan la dañ koo gëstu dañ koo jàng dañ cee yaatal te loolu rek ñoo ko mën a def suñuy doom kon ñu fàttuwaat ci biir kër gi fàttuwaat ci suñu doom bi fexe ba am ay objectif bu sori mooy kat ëllëg génération bii ñëw ñoom nañu wuteeg ñun nañu wuteeg ñun ci xam-xam bu leer nañu wuteeg ñun ci xam-xam bu yaatu waaye nañu wuteeg ñun ci taxawaay boo xam ne dafa tegu ci gëstu ak nangoo xam li yàlla subhanahu wa taala santaane ñu mën cee taxawaay kon waaye am na fii dina incha allah jazakallah xeyr waaw bu defe naa ñetti question moo fi nekk. naam benn bi soo na si ne ndax jigéen bi di faj ba génn ci réew pour gën a yokk xam-xamam jàng ko. jazakallah xeyr waaw bu condition yi matee dina dagan bokk na ca condition ya la muy wuuti amut réewam moom ci boppam la muy wuuti foofa amut réewam te réewam soxla ko foofu mu jëm am na fa mahram koo xam ne mahramam la mu nekk ak moom foofa te am ñu ci yokk nag yeneen waaye yii mooy tomb yi nga xam ne mooy manta ñàkk waaye am na ñu ci yokk ne fokk mu nekk koo xam ne ku dëgër la ci pas-pasam ku xam lenn la ci diineem ku fegu la kon ñett yooyu dañ ko ci yokk ngir lañu jortoon mu jëli ko mu bañ a indaale lenn lu bokkul ca loola waaye yi gën a dëgër moom mooy la muy wuuti amul réewam te réewam soxla ko fa mu jëm am na fa mahram boo xam ne mu nga ca loolu bu dajee sharia dina ànd ci moom mu génn dal di ko sàkku ji loolu boroom xam-xam yu bari wax nañu ci wuute ci lool lañu ca dëppoo daal li gën a jege ci lañ ko dëppoo awra la ci biir julli amma ci bitib julli nag ñu dal di ci wuute ay wuute yu wuute lool waaye ñoom ñëpp moom dëppoo nañ ne ci biir julli moom awra lay dal di doon bu dekkee ci biti julli ñu dëppoo ci beneen dëppoo su fekkee ne tànk boobu dañ caa def lu ca bokkul fekk dañ koo taaral def ca ay mbir foofu itam ñëpp dëppoo nañ ne awra la waaye bu nekkee tànku kese nag foofu lañ ci wuute ñii ne awra la ñale nekkul awra ñu am ci ay tegtal yu bari yoo xam ne
dégginuk hadis bi ci la ñuy dal di wuute waaye mu nekk détail yoo xam ne xëj na taxul mu jafe noonu allahu alam beneen laaj bi mu ne ndax dafa aay nit ci lekk ci ñi togg xew-xew yi am jamono yi lu mel ni ay xew binaa yi wala xew musiku yi mel ni ay 24 maanaam mu nekk lan des naa leer de mu ne ganaar yi ci faral di togg ci xew yooyu ndax dagan na nit ñi lekk bi naam waaw xam nga ab ñam moom kenn du ko xaraamal lu dul ci tënkub sharia bu fekkee ne ñam boobu wóor na ne mucc na lu am xaraam bu dee lu ñuy rendi la turu yàlla lañ koy rendee xërëm taxul yeneen amul jëmmuk ñam ba du xaraam xëy na atte ba kay mooy fekki ñam ba fañ koy waajalee ndax mënoon naa dem wala mënoon naa bañ a dem waaye jëmmuk ñam ba moom yorewuñ ci benn tegtal boo xam ne moo koy xaraamal bu ñu nee xaraamul nag lekk ko nekkatul lu war bu neexee nit ñi moom mu yekkal ko mu ne man sama xol ma yu ma de da di lekk li loolu boolewul ak xaraamal waaye jëmmuk ñam bi moom ngir texte ngir xaraamal ko dama ko gisul te loolu lay dal di laaj amma fekkee ko nag dem di def nangam loolu moom sharia wax na ci bidaa moom kenn warul bokk fañ koy waajale fa ñuy def nangam ak nangam allahu alam waaye mu am xaalis mu waroon a jiwe joxe photographe boo xamante ne xaaruñu ko te ñooñu def nañ ko faaw mu sa kanam ndax mu doog a mën a def opération mën a retiré xaalis moom def ci defar boobu dana xam léegi seen naan waaw waaw masalan dañ ko yónnee dara mu war koo jël moom mu indi photo d'identité te mu ngi muuru ci suñu réew mi fii ñu ne day murreeku jot ab xaalisam lu dul loolu duñ ko ko waaw waaw am na sañ-sañ mu réeku kay parce que ki nga xam ne mu ngi ko koy laaj moom daa bëgg a xool ne moom la wala du moom kooku daa toll ci anam boo xam ne ab darura la kooku bi izinillah mureeku boobu muy mureeku ngir mu dal di jot loola loolu du ci am benn jafe-jafe du ci am benn bàkkaar kooku moom dina dagan ci moom waaleykum salaam bu fekkee ne dangay voyage danga tàggoo sa borom kër bu mu bàyyi la léegi moom mu leen ànd yéen ñaar léegi te moom nee na la doo amal sa te femme bi moom mooy sa maxam léegi yow nag dangay dem wala dangay toog te bàyyi naa jazakillahu xayran waaye xam nga bàyyi daa am moom ca la mu moom mooy daganal na ko moom na dal di dem léegi nag sharia dal di taxaw ne waa ji moom manta dem lu dul daa amuk mahram wala mu koy dal di fekki bu dee ci mazhab Malik nag ci wàllu aj ñoom dem nañ ba ñu ne ar rufqal maamuna mu ne bu fekkee ki muy àndal maanaam groupe bi muy àndal groupe bu ñu wóolu la ñoom woyofal nañ ci wàllu aj kooku war naa mun a dem te tukki boobu il faut ñu déterminer ko xam ko ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax masiratu yawmin wa layla feneen fi mu ne masiratu salasata ayyam mu ne bu dee fa muy tukki ñu ngi koy doxee ñetti fan donte am na ci loo xam ne ñëw na mu ne benn journée mu ne ku gëm yàlla ci jigéen waru koo def lu dul daa ànd ak mahram mu des nag borom kër ga bàyyi na ko bàyyiwu ko loolu beneen mbir la waaye moom diggante moom jigéen ji ak sharia la ak tukki boobu nga xam ne mu ngi dem ak lan la waaye li gënal sharia moom lépp lu ñuy demee ñetti fan mooy jigéen buñ ci dem lu dul daa am mahram allahu alam waaw saa comme naa fi naan fii wala dafa ñëw ne ko ci suba moom dafa wax ne moom ndax sañ naa dem ci lu mel ni màggal doonte moom ban façon mu am film la waaye comme mbooloo ni ñuy demee ñoom rek daal di dem ànd ak moom jazakumullahu xeyr waaw xam nga foofu itam moom moo war a leeral laaj bi
moom gëm na ne ca la muy jëm mbiru bidaa la diineem du fa yokkoo ban cofeel la am ci boppam ngir ne day fekkee loolu ban complexe la am ci boppam ngir ne xelam mayu ko mu retiré wu ci loolu kon loolu moo koy déterminer pas-pasam fu mu toll loolu moo koy déterminer pas-pas bi ci boppam fu mu toll foo xam ne doo fa yokkoo te mbir mi nekkul mbir moo xam ne mu tegu ci sunna la kon nit ki ci boppam moo war a bañ loolu ba du ca teew kon sariya permetté wu ko benn boor pour mu dem to teew ko mun naa am nag aku layam bu fekkee ne nag daa am jaxasoo boo xam ne beneen mbir buy ñëw ci moom nekk loo xam ne da koy lor kon loolu dañ koo dal di tënk ci lii nga xam ne ci sariya mooy ad-daruratu bi qadariha mooy lor boobu koy dab bu ca demul wala bu deful dañ koy dal di natt suñ ko nattee daa am poids boo xam ne mun na caa dem naqarlu ko ci xolam waaye feeg àggiwul foofu nag du am sañ-sañ pour dem ci loola. léegi ñoom li ñu leeral li ñu wax rek mooy bu fekkee ne seen famille ñoom fan la te occasion yooyu daanaka ak lépp ci suñuy dem bu nit ki dem muy daanaka ko ci mbéy wala naan ko ci tàmbali moom yéen a dem mooy dajee moom ci mbokkam yi waaw mooy jëmm bi ma wax rek mooy loolu dañ koy natt mere boobu fu mu yem ndax da koy lor ndax da koy xatal ndax day wàññi ci anam ndax day tax ay anam loolu lay analyser ba xool ko bu dee waaw loolu laa wax mu dal di dem mu nekk lu mu naqar heure bu mu moomee boppam mun a yore ay mbiram mu dal di détaché wu ci loolu dootu ci dem loolu mooy anam bi loolu moom da koy dal di xool waaye lay bi nga xam ne moom la ñu teg loolu du layu sharia damay dem rek ngir dajeeg samay mbokk mais sa mbokk yi sharia da leen tere ñu dal di dem kon ñooñu sharia tere ñu ne tere sharia bi seen yoon nekku ci ñu dal di dem nga ne man damay dem bu dajeeg ñooña xataa kon da koy natt bu dee nag mënalagul boppam te bu ko deful xëj na lor lay doon mun naa dem mu naqari ko waaye bés bu mënalee boppam ba ko naam waaleykum salaam amiin amiin yokk xam-xam te bàyyi la ci kanam mais yaa ngi leen di defal waxtaan bi ngeen di xam naa li may laajte sax xaw nga génn thème tey bi waaye dafa am jàng bu rëy ndax américain yi dañu am seen objectif ci wàllu planning familial yi tax bi mag tey am nañ objectif boo xam ne de redressement ci ay jiw yoo xam ne li koy fàtte mooy ñu fexe ba xale yi doon ñu jullit tey xool seetaan nañu tere yi seetaan nañu rajo yi ñu def lépp pour planifier xale ndax ay borom xam-xam yi ñu jël ñu daganal leen ko te xam nañu ci suñu jumulee ci benn ay ak Quran yi ñu mën a sukkandiku tey pour di xaabaabal ci lu mel noonu mooy wala waalidaat yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma ar-radaa'a kon foofu la ñuy xaabaabale ba ni comme que yàlla may ubbi na boobu bunt ba nit ñi mën leen planifier nga yàlla suñu defaloon natt boo xam ni liggéey nañ ci lu mat ay fukki at ak nangam waaye bi ñu gisee alquran ak li mu indi dañoo yemale woon bàyyi liggéey ba ak mu ci leneen ba yàlla dimbali ñu changé ñu liggéey mais gis nañ jamono ji ñoo xam ne xale yi ñu ngi ci sax ay suñu tey ñu fay xale bi bëri yooyu te li ci alquran wax rek loolu ñuy dund jamono yi ñu doon sàkku ci yéen ngeen leeral ñu parce que jataay bi ñu am ak booloo bi ñu am tey jii dana jafe ñu lay waar te ñoom seen objectif bi ci semaine yii la waaw donc ñu ngi jégalu ci kàddu yi doon ñaan ñu gën a leeral ci buntu boobu salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah waaw ni nga ko déggee mbir la moo xam ne mbiru jamono la ñuy waxit lu am la ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ko moom wax na ne demoon naa bi bugg a tere alxiila mooy sëy ak kuy nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne demoon naa bi bugg koo tere mu nekk sharia nga xam ne képp ku soxnaam amati doom amatul droit ñu sëy lu dul de koo feral mu ne man nag yërmande moo ma ci yóbbee woon yërmande
yërëm gone gi tolof tolof yaayam jafe-jafe yooyu laa xool sama xol yërmande boobu ma bëgg a def loolu waaye ma xool perse yi ñoom dañ koy def wàññiwu leen dara xale yi dañuy dëgër anam bi day dal di am ma dal di génn ca loola alquran dal di ci addu ci ñetti aaya mooy benn bi mooy bi nga junju borom bi subhanahu wa taala mu ne yaay yu ne na nampal doomam ñaari at yu mat sëkk su buggee matale ak nàmp borom xam-xam ne maanaa boobu mooy aqsal hadd la borom bi di joxoñ foofu mooy nampal warul romb ñaari at mais mën na koo yées ndaxte loolu la yonent bi ragaloon fale dal di ca génn kon neex la ragaloon dal di ci génn waaye aaya bi nag gannaaw daa dal di ubbi ñu ne gannaaw borom bi subhanahu wa taala mu ne yaay ji na fexe nampal loola waaye bu mu ko romb ñu ne kon mu jëfandikoo la koy tere ëmb ca diire booba day doon lu dagan ñu boole ko nag ci ay charte bu mu nekk loo xam ne day gàllankoor lenn ci wérgu yaramam charte boobu ñoom dugal nañ ko ci loolu moom boroom xam-xam yu bari jéng nañu dal di jëm ci côté booba yeneen ñaari aaya yi dal di ñëw mu ne bu fekkee ne ci wàllu économie la xaraam na mais bu jëmee rek ci wàllu nampal gone gi am ndëgër laay yaayam am ndëgër laay mu ngi mel ni loolu la aaya bi di junju mu ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande boobu la amoon far dal di bàyyi ñu ne kon wéyale loolu mun naa doon lu dagan mais bu fekkee aspect politique la borom bi subhanahu wa taala mu ne yow kii def loola su fekkee ne dangaa ragal ñàkk yow dangaa ragal ñàkk dangaa ragal de waay ñàkkagoo mu ne dangaa ragal ñàkk mu ne ñooñu di ñëw maa gàddu seeni wërsëg waaye dafa ragal ñëwagul mu ne ñii ñëw bu leen teree ñëw maa gàddu seeni wërsëg bu dee wërsëgu kër gi nag ki war a ñëw la nga tere koo ñëw yow xamuloo yàlla xam moo tax mu ne la bu dee ragal man maa yore seen wërsëg beneen aaya bi mu ne ragaloo sax ñàkk bi yaa ngi koy dund dépense sax amoo ko mu ne maa lay dundal yow foofu mu njëkkee ci yow mu ne yow ci sa bopp maa lay dundal kon keneen ci ñëw bul ragal kon borom xam nga ne bu dee aspect économie loolu day dal di araam amma ci ñaari at yooyu am na borom xam-xam yu bari yoo xam ne daganal nañ ci période boobu mu jëfandikoo loo xam ne da koy teree ëmb su fekkee ne du ko indil jafe-jafe ci wàllu wér gi yaram allahu akbar ah micro bi taal ko aspect politique bi dafay ñëw ndax léegi dañoo am ay yoon yu ñuy jaay ci industrie loo xam ni dafay tasaare jaaroo ci kaw suuf ndax soo amee relation ak ku góor bi soo ko naanee rek dara ko xam loolu ñi koy jaay dañu liggéey actuellement fan yii dañuy def séminaire yoo xam ni dañu ni léegi ku ñëw ci benn soin bu ko nga defal ko maanaam ñu ñu sa doom pour faj ko soo fajee doom bi ba pare balaa muy yéene dana fexe ba expliquer ko plan yi du def examen du def analyse médicale nga fexe ba imposé loolu nit ñi dañ ko wax man yaa ngi ci lépp lu neexul yàlla lu may jural lu ma wax xalaat damay ménagé ci saa ci biir réunion laa ngi wax ni bu leen compté ci man ma ci bokk parce que il faut tasaare njaaloo ci kaw suuf te tey santé yëpp loolu moo tax loolu moo tax ma bëgg borom xam-xam yi yëkkati seen kàddu ci loolu ndax situation bi ñu nekk tey lu mel noonu moo ko war américains yi ñoo ngi indi seen jumtuwaay ci bëgg a tradition yi de passeport te soo demee Europe ñoom gis nañu seen population dañoo màgget léegi ñi gis que ni ñun ci ñoom ñi jur rek loolu lañu bëgg a soxla si moo tax seen produit yi ñuy indi fii yëpp doo ci ñu ko def ci seen bi waaye ñun ñoom ci ñu lañ koy defee pour mën koo yor ñaay bañ na ko ba soo xamee doom sax dañ lay fay xale nga toog un an da ngay fay xale nga delluwaat seen biir kon loolu laa bëgg ñu ubbi bopp xale parce que tey soo tegee marché yi ñi ci bëri mën na ñoo am ko ak famille familiale parce que côté bàyyi bi rek yàlla daganal na ko teral ko kooku la ñuy wéeru loolu la ko bëgg te gën ci ngay gis incha allah jazakumullahu xeer xëy na loolu mooy gën a feddliwaat sàkku xam-xam bi
ndaxte xam-xam boobu bu leeroon ñu tàmbalee ci li nga xam ne fa la ñu war a tàmbalee mooy ak pas-pas kon bëgg àdduna ak bëgg noppalu bëgg lu yomb bañu njaboot kon loolu du ñu jëm ca loola ndaxte yonent bi def ñu ñaax ci loolu tazawwajul waduudal waluud mu ne yow góor bi maa ngi lay dénk ne booy wut soxna wutal ndaw bu toll ci am doom te nga yaakaar ko ca ndaxte bés pénc damay gënalante ak yonent yi ci bari ñi ma topp te bëgg naa nga dimbale ma ci kon la ñu junj fekkoon ne léegi xam-xam boobu nga xam ne mooy xam-xamu àdduna fekkoon ne jigéeni jullit yi xër nañ ci dal di ci taxaw dal di ci góorgóorlu pakk bañ doon wax day dal di ñëw ni kon kenn du jaar ci ñoom mun a def leneen kon mbir mi nekkut lu dagan waaye anam yu bari ñoo ci laxasu anam ya ca laxasu mooy ci wàllu économie bu jëmul ci ñun ndaxte doom yooyu am na usine ñu koy liggéey am na ñu ko moom te dafa war a jar capote yi ñuy dal di defar mais ay garab la plastique bi daa am ñu koy béy daa am ñu koy defar te loolu ay xaalis lay dal di indi loolu moo tax du ñu koy tuur ñun ñi nga xam ne dañuy tuddee alamu salis mooy poubelle yi nga xam ne lépp loo jël fa nga koy sotti yàq seen jikko jël seen am-am kon nag gannaaw ñun nanguwuñoo yeewu nanguwuñoo jëm ci anam yu mel noonu moo tax ñenn ci ñun ñoo koy jàllale bokk na ca ña koy jàllale ku réer ku bëgg am-am ku bëgg a feeñ ñoom ñoo koy jàllale ci ñooñu la ñuy jaar mu dal di jàll kon xam-xam sharia bi buñ ko xamoon mu dal di leer ñu taxaw ci loolu dina nekk suñu anam boo xam ne mooy anamu fegu la kon ñun ñëpp ñoo nekk responsable ci kanam yooyu waaye jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu sibile nag ñoom ñoo ci ëpp nag ak responsabilité war ciy taxaw kon ñu ngi ñaan ci borom bi yàlla nañu ci defal ndëgër laay wa jazakumullahu xayr amin barakallahu fiikum insha allah yàlla nañu yàlla dimbale salaamaaleykum wa rahmatullah